ngi chroniqueur bii di nga xamante ne moom moo di Adama Fall daal di nañ ko place ci diffusion de fausses nouvelles maanaam wax ay wa kaddu yoo xam ne méngoowul ak dëgg. ñu gis ci benn site internet Adama Fall moom wax na ne ci 1000 jeunes yi war a dem Qatar am na ci jeunes yoo xamante ne nii demum Qatar gi ñu ngi ko commencé jaay ba ci am na ci ay jeunes yoo xam ne fay nañu 1,5 million. lii nekk ay kaddu yoo xamante ne nii Adama Fall mu ngi ko yëkkati ci benn site internet wax ne sax il paraîtrait que rakku Ousmane Sonko moom moo géré dossier boobu. lii ñu bëri njottu ne kaddu yooyu mu yëkkati su fekkee ne du dëgg dafay laaj yoon oolu ko bu fekkee ne li mu wax du dëgg mun nañ ko placer en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles. mais ci gàttal daal Adama Fall yëkkati na kaddu yooyu wax ko ci benn site internet wax ne 1000 jeunes yi war a dem Qatar ñu ngi ko commencé jaay et ñu ngi koy jaayee 1,5 million et que am na jeunes yoo xamante ne nii fay nañu 1,5 million. ci beneen wàll yi tamit wax na ci dem Espagne bi wax na ne timbre yi nga xam ne ñu ngi ko doon jaayee 200 francs ñu ngi ko commencé jaayee 500 francs kon état du Sénégal mu ngi ciy gagné xaalis bu dul jeex. waaye li nga xamante ne wax na ko ne rakk Ousmane Sonko bi moom moo géré dossier yi ñi nga xam ne ñoo war a dem Qatar su fekkee ne loolu mu wax noonu du dëgg xëy na mën na am mu jural ko loo xam ne nii ñi xamul mën nañ jàpp ne non état bi dañuy dal ci kawam parce que chroniqueur la wala il n'est pas en phase avec le régime moo tax peut-être ñu di ko jaay doole. waaye daal wax na ci benn site internet ne 1000 jeunes yi nga xam ne ñoo war a dem Qatar ñu ngi ko commencé jaay te 1,5 million lañ koy jaayee. waa li mu wax est-ce que dëgg la wala du dëgg loolu moom xëy na peut-être bu demee ci kanamu justice dana ko leeral su fekkee ne aussi la mu wax amut xëy na dana jéggalu waaye daal wax na ko ci benn site internet. convocation bi nag kenn xamul lan moo ko sabab mais daal ci njort ñu bëri li ñu njortu mooy kaddu yoo xamante ne yëkkati na ko ci site internet boobu wax ne 1000 jeunes yi war a dem ca Qatar commencé nañ ko jaay te ñu ngi koy jaayee 1,5 million. te am na ay jeunes yoo xam ne sax jot nañ cee joxe xaalis te li nga xam ne moo ko sabab ki ko jiite boog dossier boobu moom mooy rakk Ousmane Sonko.